suñu ay rakk ñoo fi nekk suñu ay mag ñoo fi nekk suñu ay càmmin ñoo fi nekk Sénégal benn bopp la kenn waru ko xar ñaar wax nga dëgg dafay jooy parce que li dafay ñaaw lu tollox ñetti fan a ngi nii ñu ngi jàmmaarloo ak xale yi alors xolam moo fees aduna ko mën a juy luy wéy la aduna ko mën a juy luy wéy la dama toog ba digi joor tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laxira de moo wóor. Sénégal dafa war a avancer même bu doon dañuy def 50-50 baax na. léegi bu doon boole Sénégal am na géej am na suuf si yaatu Sénégal mën nañoo bay am na or am na zircon am na pétrole am na ay jeunesse Sénégal la war a demut la moo xew. am na gaz. ñàkk président boo xam ne da koy teg si yoon rek moo ñu tere développé. moo ñu tere développé. Sawaji yow yu mbaadu li ngay bàkko sawaji yow yu mbaadu li ngay tiitaro aduna ko mën a juy luy wéy la aduna ko mën a juy luy wéy la dama toog ba digi joor tëdd nelaw jeex xel mi dem ci laxira de moo wóor. sama gars yi maa leen bëgg di leen ziar tey amul nuyoo amul ne fa di waxtaan amul ay sama sikit dafa réer yooyu dafa jeex di jëlee takk suuf te day bëgg wax sénégalais suñu mbokk sénégalais ak waxam Macky Sall parce que réew mi instant bi gudum tool yi mel dafa metti tellement dafa tar te loolu du yoon sénégalais dafa agressif léegi te sénégalais xam ñu ko loolu ay sénégalais nekk fi di agressif di yàq sénégalais bi rey policier xam loolu ñu xam ko sénégal loolu la ki ko indi te waral ko kooku lañu war a waxal gis nga ñun dañoo bàyyi suñu réew ñëw ci réew mi ngir lan ngir job ngir suñu famille ngir tere seen ngir teral suñu mbokk ak suñu yaay suñu papa mais gis nañ suñu Sénégal bi ñu moo suñu bopp instant bii dafa métti loolu ku ko waxu ko ne naa fekk nga dafa métti gan gi amul lu ñuy wax ak moom mooy loolu fekk naa bi sama mbokk sénégalais toog xam naa am lu leen naxari bëgg nañoo génne seen naxari seen biir xol foog ñu déclencher seen micro bi comme ça ñoom ñu wax leen bëgg wax sama gars ñu dem bismillah te amul nekk fi di noyal wala di reetaan non sama gars nañ toog fi ñëpp a jooy fi ñëpp la seen xol yi tooy li ko metti woon teg na ko ci loxo sénégalais xoolee ñii ku leen gis xam ne instant dañoo triste parce que seen dëkk en tant que des sénégalais instant dama ne sa boo xool ma ne la guerre la parce que loolu daanaka lu ñu teg mu doon guerre yow ko xam ne violé kenn deful dara nga jàpp ko yaa ngi dégg di ko manipuler koo fait ngir bañ mu bokk ngir lan bañ wuju bëgg 2024 nga bëgg ñëw nga 2024 nga bëgg ñëw bëggaat bokkaat loolu mënul nekk dama nga premier mandat kéem gis nañu faral la nga def sa deuxième mandat mais dama nga ñibbi si ñàkk a teraanga bàyyi suñu réew mais bu koy bul yàq suñu réew ngir yàlla Macky Sall Sénégal bu nekk li dina wax li ko naxari wax li ko xam ne moo ko naxari carrément loolu dégg na xamal la yow la mais 2024 doo bokk Sahel doo bokk baati nan bismillah sama gars yi dina wax suñu mbokk sénégalais yi aduna yàq sim naa def looy def nañ ko en tant que sénégalais day bëgg yoo xam ne dina naxari en tant que sénégalais quoi en tant que sénégalais loo xam Macky Sall dina am maanaam loolu fi kenn xamul nga fekki li ngay liggéey nga xam man tey moo metti quoi Sénégal suñuy rakk ñoo fa nekk suñuy maam suñuy pap mooy loolu quoi nervi yi di mel dëmm si kaw population plus de 30 morts c'est pas logique dañu waxante dëgg loolu kese moo metti quoi loolu kese moo la naxari nervi yi rëbbu nervi ci lañ nekk nervi bu ñu jàpp moom xam nga yow ma xam ngay fanaane bis ni ko tey bismillah ñoo tudd daam
en tant que sénégalais amul nekk di nuyoo parce que ñun dañu am ñu naqari la man met en tant que sénégalais quoi ci Sénégal instant bi guddiñ toll. ah man de wax dëgg yàlla moom rafetlu ma ko dara man moom wax dëgg yàlla moom fii laa juddoo mais xaw ma ci politique lu bëri Sénégal waaye dee moom du yoon moom quoi du yoon. maanaam dee di nit ñi dee moo la métti quoi. waaw nit ñi dee moom dafa métti. te li tax ñiy dee jëru ko. jëru ko moom loolu moo la métti. koo xamante ni nen benn nit dong moo tax problème bi kii muy Adji Sarr ci benn nit kese te temps yi bee dégg naa benn sëriñ bu violé xaw ma ay 20 nangam kooku wax ba léegi teguñu ko bët. nga xamante ni benn nit dong ñi koy topp ci ay yoo xamante ni moom mooy loolu moo rafetlu. yow Adji Sarr yow en tant que Adji Sarr quoi yow la koy conseillé wala moo la koy conseillé. kooku moom wax dëgg yàlla moom kooku moom man kenn mënu koo conseillé moom ndax xale bu ndaw am fit moom. doomu xaraam la. kooku moom amul lu ñu koy conseillé. nga ne bismillah. Adji Sarr doomu xaraam bu mag la bu ma nekk fii si la nuyoo xam nga am na yoo xam ne rafetul quoi dañuy wax dëgg mais Sénégal suñu Sénégal la quoi tu vois suñu ay rak ñoo fa nekk suñu ay maam mais amul looy def benn doomu xaraam boo xam ne Macky Sall quoi amul lu muy def waaw bu ne bëgg fee nekkaat lépp rek ku bëgg daal di posé waat quoi mais dafa war a bàyyi quoi mu bàyyi Sonko doxal quoi mu rakkee message am mu doxal quoi ñu xool nu muy demee Sénégal suñu Sénégal ñun ñëpp wax moom. mais Sénégal lan la ñu war a xeex parce que Macky Sall mi ngi gis day posé troisième mandat mu wax mu ñàkk loolu gars yi gis mais Sénégal lan la ñu war a xeex ba loolu doo am. mais loolu ñun ñoo ko war a xeex ñun jeunesse bi kon yow xeex bi ñu xeex d'accord ko ci. oui dama see d'accord oui. bu baax a baax dama see d'accord sax. oui parce que Macky Sall du bokk Sonko lay bokk loolu mooy yoon. mooy yoon billaahi. kon daal Macky Sall moom dafa bañ wuju quoi. lan dafa bañ wuju quoi dafa bañ wuju. Macky Sall doomu xaram la. kon yow gars yi ni ko gars yi tuddee tur boobu noonu boo xam ne turu jigéen boo ñëw gars yi tur boobu mu doon moom. moom la soxna Bodor. soxna Bodor xaw ma nu mu koy waxee sax waaye ku may jàppale waay mooy tur waaw soxna Bodor xaw ma nu mu demee loolu la. bismillah sëñ bi daa ma da ngay jooy nu fa demee noonu. man kay mënu maa wax sax. mënoo sax wax mais li la naxal sa biir xol génne ko wuy ma calmos ndax ku ne ci li la naxal sa biir xol génne ko am na lu mu doonoon ci yow génne ko yàlla buy li jël la naxal sa biir xol génne ko tàggu day jékki rek jël mais waxal rek leen ko ñaanal mu am jàmm mënoo wax quoi dafa doon naxari carrément doonoon na doom xam ne lii du yoon en tant que jeune quoi ñu fi tuggee mi ngir liggéey am njaboot Sénégal am fay rak am fay mag am fa mbokk am fa lépp mais xool ni mel nii tey parce que lan Macky Sall moo tax parce que kii instant xelam dalatul parce que moom jàpp instant jeunes yi di dee nii xam nga ku ci nekk te am nga ci rak wala mag wala boo jam rak sax am ba ci xarit bu jam rak wala nga ci mbokk bu jam rak wala am na koo xam kon am na ci rak wala am na ci mag li ko waral mais Macky Sall moo tax donc Macky Sall ngir jëm yàlla yonent bi 2024 lebal say bagage wan pele ginnaaw ñaanal pale te nga génn réew mi. yónnee nga ñëw nga jël si man j'ai pas peur de rien ñëw nga jël si ma. maa ngi dégg ñu wax barki yàlla Macky Sall di wax ci benn vidéo naan mandat su ngeen ko bëggee da ngeen koy ñaan ak ñu may leen. fii amul lu ñuy ñaan. mel ni ku moom réew mi te moom réew mi ñun ñëpp a ko bokk. lu ñuy ñaan yàlla rek lañ mën a ñaan. dañuy ñaan mandat ak yooyu loolu dafa mel ni day réewantalu suñu kaw quoi. non dëgg la mel ni ku moom réew mi te loolu du yoon. dëgg la gis fan yee passé gars yi di ko dugal mais mooy loolu quoi. dégg nga xam nga Macky maanaam moom pour moom réew moom du ko doonoo ci ndeyam wala ci baayam sa baay moomu réew mi sa yaay moomu réew mi sa maam moomu ñëw réew mi ñu ñoo ko bokk ak yow Sénégal ñu tam ñuy sénégalais dama ci am wàll kii am ci wàll kii am ci wàll kii am ci wàll ñëpp am ci wàll ñu bokk réew mi li wolof naan lu ñu séddoo lu ñu séddoo tamit dañ luñ bokk tamit ñu ko séddoo tamit dañ def yoon quoi en fait Macky ngir jëmmi yàlla 2024 ñaanal sénégalais nga génn réew mi mënatoo posé da nga bàyyi soo ko ngir jëm yàlla yonent bi bu deen vakaan ñëwee nga sàmm sa mbër yow peew nga dem ku sénégalais yi fal kooku la ngir jëm yàlla waaye Macky Sall noo tudd mooy dam nga tudd en tant que sénégalais la moo la métti quoi li nekk sa xol génnoo ko bu ragal mandat dictateur bi fi Macky Sall bu doon commencé xanaa xamul jeunesse yi li ñu xeex seen yoon la yoon la quoi parce que Macky Sall nekkul si dëgg ñëw bëgg a ñëw imposer ñu li nga xam ne suñ peuple bëgguñu ko ñëw moom moo bind constitution bi ne nul ne peut faire un mandat plus de 5 ans 2 moom mu ñëw bëgg a def 3 mandats loolu fu mu ko teg. kon Macky Sall bu doon yoon kon man bi mu waxee loolu 2017 daa waroon posé kon 5 ans la waroon toog 2017 mu posé bu ko gars yi falee kon 2023 bii ñu nekk di kon Macky Sall ci waroon naa dem. mais naam ko xet ak baadoolo bu xamul nguur
kon moo tax mu yegg moo tax mu yegg ba heure bii nii. ba pare suñu réew maa ngi nii xaalis jafe na fa da ngay ñàkk ba sonn doo am dara xanaa xamul France mu ëppale si monde bi am na ñu bokk na si dëkk yi ëppale monde réservoir d'or ñun Sénégal am na or phosphate. te France amul or. te France amul or. mu ngi jëlee. Afrique. question. kon ñi ngi noggatu Afrique. dëkk boo xam ne amoo or te yaa nekk deuxième puissance mondiale ci or loolu question la. Sénégal dafa war a avancer même bu doon dañuy def 50-50 baax na. léegi bu la bëgg la Sénégal am na géej am na suuf si yaatu Sénégal mën nañoo bay am na or am na zircon am na pétrole am na jeunesse Sénégal la moo tax demut la moo xew. am na gaz. ñàkk président boo xam ne da koy teg si yoon rek moo ñu tere développé. moo ñu tere développé. moo ñu tere développé. géej gi xoolal àll bi yëpp jaay nañ ko tubaab yi. tubaab yi lañ gën a considéré tubaab yi lañ gën a considéré que doomu dëkk yi. lu waral lool. léegi police yi manifestation si manifestation dañoo gis benn vidéo boo xam ne dañoo xale bu jël 8 ans di ko def bouclier quoi en tant que policier yi mais loolu lan nga ci wax en tant que yow jeune en tant que xale quoi en fait loolu dafa doy waar loolu la mën a wax. nga bakkan lu fort la tey jii bu ñu jëloon sa doom teg ko fii yaay njëkk a xeex ne bu mu dem kon pourquoi luy waral ngay jël doomu jàmbur di ko teg yow doom jooju nga jël di ko teg bouclier da nga war a xoolee comme sa doom parce que deret bi benn la ñun ñëpp ay nit lañu. ba pare ñoom ñu ëmbate ni ñooñu waroon protéger au contraire. ba pare léegi ñuy sacrifier. ñoom ñu war a protéger askan wi ñoom ñuy lor askan wi. police yi lu ko fi jar xaalis. police yi laay waxal Macky Sall yàgg day dem te ñun ak yéen ñu def ci réew mi ñun ak yéen ñu def ci réew mi parce que Macky Sall waru leen a jaral ngeen sacrifier seen ndawi réew parce que yéen ngeen war a libre parce que Macky Sall yàgg guddi day dem kon yéen lu métti yéen saa yoo xam ne yéen kon yéen ci pôle ngeen war a far police yi encore une fois àdduna waru leen jar ngeen sacrifier seen life ngir lan ngir Macky Sall day dem tôt ou tard day dem waaw. sama gars yi beneen Sénégal waaye am na ñuy métti de sëñ bi. sëñ bi. waaw dafa mën naqari ko may. mais la moo xew dëggantaan dafa mel ni am na lu la naqari carrément quoi. la moo xew dëggantaan en tant que Sénégal la moo xew dëggantaan Sénégal li mel nii doy na waar quoi en fait. parce que 2 ans te viol sax bàyyi amul billahi loolu dong man moom ak dañuy jàq ci biir dëkk bi booy di dee loolu dong man moom nekk billahi wallahi neexul billahi Macky wutuñ la billahi wallahi ndax billahi sama gars yi en tant que ñu naxa nañ ñëw ñu def firi Sénégal gars ñoo leen ñu def firi Sénégal firi Sénégal liberté Sénégal moom la ñu bëgg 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 Macky dégage Macky dégage Macky dégage Macky dégage Macky dégage Macky démissionne Macky démissionne Macky démissionne Macky démissionne firi Sénégal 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 Macky ñu firi